wa inna allazina urisul kitaaba min baadihim la fi shakkim minhu murib. yàlla nee na ci lu leer ñañu doonalee woon téere ba seen ginnaaw ñooñu jot ci téere bi seen ginnaaw urisul kitaaba min baadihim. xalaat leen ci lii, ñoom ñooy jamono bi ci topp ci jullit yi. loolu la yàlla wax, jamono jullit bi ci topp. waaye nu mu ko waxee nee na nit yooyu doonu diine bi ci ñi seen ginnaaw ñi daan teqalikoo ngir beew ak alal. kon ban xeetu diine la jamono gi ci topp di jàng? mbaa dégg ngeen wax ji? lu ñu gis seen maam yi daan def ak anam yi ñu toppee diine bi dafa ñaawoon, baaxul woon. ndax diine bi dafa war a nekk lu rafet bi andi déggoo ci biir mbooloo, bi andi jàmm ci umma. dafa war a andi ashiddaa'u alal kuffaari rahmaa'u baynahum. lii la war a àndal. waaye tey xëccoo la andi. te am na jamono bu bees biy jàng diine ci nitu tafaaruq ñuy xëccoo. lii mooy jamono bu bees bi. léegi lan la yàlla wax ci jamono bu bees bii? gis nañ ci lan lañu màgg. léegi gisatuñu téere bi mbir mu rafet, gisatuñu diine bi lu rafet, lu ñaaw lañ koy gisee léegi. kon xam ngeen lan lañuy def jamono bu bees bi? la fi shakkim minhu, ña nga ci sikki sàkk. jamono bu bees bi day tàmbalee sikki sàkk ci diine bi ci boppam. subhanallah, lu yéeme. kon fii am nañ fi ay boroom xam-xam, ñoom ñoo tax jamono gu bees gi di am sikki sàkka ci diine bi. lii moo jara ragal, yàlla nañ ci yàlla musal. te du man maa ko wax, yàlla ci boppam moo ko wax. boroom xam-xam yi ci ab jamono ñoo tax jamono gi ci topp ñàkk gëmam. lii mooy dëgg bu metti bi. yéen a ngi fàttaliku li ma wax ba may tàmbali. am na ay mbaax yuy baax ba faw, jamono juñ mënti nekk, at buñ mënti nekk tamit. waaye lii mooy benn ci lu àdduna bi ñàkk te lu muy mës a jóge. bu benn jamono nekkee di xeex ndax beew ak bañ a déggoo ci ay mbir yu baaxul ak ci anam yu baaxul, kon jamono gi ci topp dina tàmbalee ñàkk gëm-gëmam.